allahu karimu wahabu rasaq dafa nekk turu yàlla yoo xam ne dafa gaaw ci aajo lool soo xamee niñ koy liggéey ki nga xam ne daa am aajo ak aajo ji lu mu mën a toll lu mu rëy na adat aajo ja lim ba mu ko jox mu teg ko ne adat turam ak turu waajur mu jigéen ba mu nekk ab lim mooy mu boole ñetti lim yëpp yokk ci 658 di ko liggéey ci allahu karimu wahabu rasaq fekkee daa lim ba daa bari loolu mu xaaj ko ñaari xaaj def ko ñaari waxtu yu njëkk yi muy suba fajar gi ak tusubaar su ko defee bu guddee bu jullee gée ba noppi ba sa waa wiitar ba daa tëdd mu jële allahu karim wa rasaqu liggéey ko ci 658 di ñaan yàlla aajo ja suñ borom dana ko fajal insha allah waaye su koy liggéey nag na muy tàmbalee mooy astaghfirullah 70 lay def salaatu ala nabi gu man ñetti yoon doo tàmbali liggéey bi su liggéey bi àggee mu tëjee ko salaatu fatiha ñaan aajo ja suñ borom dina ko fajal ci kàttanu borom bi waaye day taal libaar lay taal original bi wala mu parfum bi ñuy wax Nuuru Muhammad di ko raayoo balaa tàmbali suñ borom dana ko fajal jooju bu dee ki nga xam ne daa yor soxna te soxna si bañ lal ndax am na si jigéen ñoo xam ne dañoo waxu dara si lal si seen borom kër buñ tëddee balaa seen borom kër jot si ñoom leen sonn lool kooku na borom kër gi wut li ñuy wax deere kundu su ko amee mu xoos karaw ga fa karaw ga féetee naka xoos ba mu set mu bind sa baatu mahabba ubbi miim ga ak xal gu bir ga bind si seen tur ñoom ñaar su noppee ni wut morso bu weex mu ëmb ko ca xëeñal ko parfum bu neex mu xar man laa ba dugal ko ca wala mu takk ko si lal bi si digg lal bi insha allah rabbi dina ko nangul bu dee ki nga xam ne day bañ a dugg kaso nga xam ne lu mu mën a xew ak lu mu mën a doon tamit du dugg kaso waxtu yi ñu toll day waxtu yu tedd di waxtu yu dee yu barkeel luñ ci ñaan suñu borom mu defal na ko maa ngi tàllal samay loxo suñu borom ginnaaw bu ma ko torox lu lee ñaan ko ci baaxub Sëriñ Tuubaa ci barkeb borom barab bu tedd bii di ñaan ko dégg sama kàddu it mu gunge ma ci ñaan googu yàlla bàyyi mu fi sunu sang bu tedd bi muy Cheikh Mouhamadou Mountakha te yàlla kattanal ko dëgëral ko gunge ko ak wér ak sago ndax li mu yéene sëriñ bi naalal ko bari na yaatu na rëy na te nun sëriñ bi lañu am moom la ñuy ndamoo moom la ñuy sagoo naal yi bari na li mu sembal sëriñ bi ca Tuubaa doonoon ndigalul sëriñ Tuubaa loo xam ne moom la fi bàyyi ñun murid yëpp nañ ko ci gunge ci biir ak ci biti dañ ñaanal ko yàlla itam ngërëmul sëriñ bi gën a dotti ko ci moom ndax loolu rek la soxlawul leneen yàlla mën na ko yàlla na ko yàlla defal yallaahu yaa xafiz yaa dal amr yaa faa'iq al-xalqi ma'a al-bahri nafsi wa diini summa ahli wal walad wa maskani laka wadi'atu al-amad wa hakadha dunyaaya wa uxraaya fa fiihima an nisrifi al-razaaya wasrif adaaba an-naari an jumlati man yata'allaqu min ablaa'i az-zaman wa jumlati al-ixwaani min aqaaribi fi ad-diini aw fi ad-diini wal ajaanib فليكن حسنا ودأبا يا صمد تولني ولا تكلني لأحد وارحم جميع المسلمين أبدا وصليا وسلما سرمدا على محمد وسيلة لك وليهب حسن الختام عندك ولتصرف الصلاة للصحابة عن آله وهب لي الإجابة واغفر لنا وعافنا بعافية تكون في الدارين غير عافية واحمي وحط وكفنا عن مظلمة ونجي كل مسلم ومسلمة وأولنا يا ربنا حسن الختام عند الممات وعدم يوم القيامة بجاه خير من شفى الأمراض ووهب المرء والأهراض محمد طبيبنا الهمام المبرئ الأمراض والأسقام وسليا عليه ثم سلما وعلي مع السهام الكرام ما أفلح المشغول بالدعاء وعوفي المريض بالاستشفاء أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم